أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم فخم يالا مو گن فخم نيت ندخم فا يالا فخ يا ققت يغوف فخم يالا مو گن فخم نيت ندخم فا يالا فخ يا ققت يغوف فا يالا فخ رون بت رون خل famuy yoke nit ay bañam xandu fa fa yalla fexel ablaram yewurey dudiso da koy def ñu xey ges ko fa fa yalla falablar ñakoy bañ yegul bamuy sedelew yew ko banne ko fa ablar modi abjam lu saytane ak nit dete am dafay lu tukke fa nit nak te say bañ ne fa lu tukke ci yonen ba ak yalla jëm yow lola day ñew ko bañ randu fa ku yor say yefit faaw day mujji ñew tenali ma yor fa ko jël say yefa nasam xel di dal yow sa xol sedd nak se wër seug lu nit fa fa bit er ko fa lu nit reey reeyub cer du yobale kat cerub nit ku bëgg git ba fa daganal xer ak deddu ak itte yow te wut na keruk doylu farata dufa keruk doylu molay fegal na ju lor seral sab xol ak saw yaram yandufa te bul jak bul rat ngirub yak kat fambir yay bawo yak kat yegufa.